فيا حي يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله والحمد لله القائل في محكم تنزيله الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. حضرات السادة، إخواني في الله لله وإلى الله، نيابة عن الخليفة السيد أبو بكر محمد المنصور أخيه الحاج مالك سي، نيابة عنهم أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane yal nañ ci yàlla boole musal ñun ñëpp, ñu ubbee wax ji rek ci turu borom bu tedd bi tamoo di bismillahi, dellu di sant yàlla bu baax, yàlla mi nga xam ni moo ñu bind ñooñu bokk bind ñun ñëpp, tëral nag dund ak dem. ki tëral dund ak dem nag lu ko neex mu def ci jaamam yi. sëñ Babacar nag wax ma ni naa ko wuutu njaboot gi, wuutu mbokki jullit yëpp ci li nga xam ni dal na leen ci nattu bu yàlla indi, te moo di sunu mbokk yoo xam dañuy def accident fële ca dëkk ba, fële ca Kaffrine, diggante Kaffrine ak Ñibi, foofu lañ ko defee. sunu borom nattu ci nag indi ca nattu bu mat sëkk, ñeen fukki nit yoo xam ni ñàkk nañ ca seen bakkan, am na ci juróom-ñaar fukk yoo xam ne tam sonn nañu lool. waaye loolu yëpp dañuy wax ni taaddadatil asbaabu waaye wal mawtu waaxidu, sabab yi moo bari rek waaye dem bu jotee rek il faut que dem am. loolu nag machiatullahi subhanahu wa taala la. sëñ Babacar na di ci jaale nag mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki ñi nga xam ne ñoo dem, mu wuutu ci rakkam, wuutu ci xalifa yëpp, wuutu ci jullit yëpp, pour tàggee ne leen ñooñu ñu nga faatoo ca boori Kaffrine. di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mi leen jël te bindoon leen, yàlla na leen yàlla teeroo yërmande ak njéggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi daal nga koy jaale yéen ñëpp, di ànd ak ñun ñëpp di ko mettitlu. waaye ndogalu yàlla nag loo xam ne li kullukum ñun ñëpp ci la ñu jëm, yàlla na yéex la ñuy wax rek, waaye yàlla mi leen jëlal yàlla na leen teerul boppam te jéggal leen lu ñu mës a def. ñi ci des nag te nekk ci mettit yàlla na leen yàlla may wér. ñu ngi koy jaale bokki jullit yëpp, mu ngi koy jaale bokki Sénégal gépp, yàlla na yàlla yërmaleem ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu li ñu wax léegi ndogalu borom bi la, waaye nag du tee nag lu ñu mën ci moytu ak daw ndànk, ni ko boor ga daan waxee rek, bu ne yàng nga ni yoll waaye bu ne tàcc nga ni tekk. waaw, ndax mbir yi fa tabarakallahu buñ ci dalee def niñ ko waree rek ci dal, di bàyyi xel ni ay nit la ñuy dajeel, ay bàyyi ma sax dañuy dajeeg moom ci mbedd mi, noonu ñuy dajeeg bàyyi ma waruñoo dal ci kawam, rawatina nag lu demee ni ki nit. waaye loolu yëpp yàkkamti àdduna rek koy def. bu ko defee nag sëriñ bi daal mu ngi ñaan bépp safoor ak képp koo xam ne kii rek yor nga luy daw, nga tee ci di ci def ndànk ci biir ak ci biti, ba nga xam ni lu ci bare bari danañ ci mën a mucc. waaw, nag moytu nag moom la yàlla diggale ñu moytu bu baax a baax, waaye kenn du ñëw ba ci biiri nit di fa daw xel yoo xam ni yi fa tabarakallahu. kon daal ñu ngi ñaanaat safoor yëpp di leen digal ni yàlla wax rek, bu ne tàcc daal nga ni tekk, bu ne yàng nga ni yoll. loolu moo gën, ndax it bakkan dafa di lu foor, bakkan dafa di lu foor, bakkan dafa di lu foor. kon daal sëriñ bi mu ngi ñaan bépp safoor ak voiture boo mën a yor, ñun ñëpp ñu bokk di ànd di dal, di daw ndànk, di bañ a yàkkamti, ndax dañuy wax ni yàkkamti ceeru seytaane la. al ajalatu min alcheytaani wa taanni min arrahmani. waaw, yàkkamti ceeru seytaane la. daw ci di njëkkante wàllu wërsëgit ba loolu dal la ci leneen la. kon ñu ngi ñaan daal bépp safoor bu yor oto ak loo mën a wala boog loo mën a dawal, boo nekkee ci mbedd mi daal sëriñ bi nee na mu ngi ñaan ñëpp ñu bàyyiwaat xel seen bopp, ndaxte lii ñun ñëpp ci la ñu jëm. kon nag ñu bàyyi xel ba bu ñu gisatee nit
ñu mën a teggi sunu tànk ba nga xam ni dara du am. loolu daal la sëriñ bi doon ñaan jullit yëpp moom la ñuy ñaan di massawu nag ñi nga xam ne ñoo dem la ci turu sëriñ bi bu ko defee nag yal na yàlla def tawfiq di jaale président Macky Sall mi nga xam ni moom la yàlla dénk réew mi ndax moom la yàlla di laaj ëllëg lépp lu xew ci réew mi diiru lim fi nekk boo demee ca ci mu fa tabarakallahu mu ngi ci suratu nisa li ñuy tuddee amaana al amaana buñ la dénkee amaana il faut que nga sàmm li la yàlla dénk sàmm li la yàlla dénk nag mooy nga weeyee toujours ci lii xew ci biir dëkk bi ci tali bi ak ci lu dul tali bi loolu moom ëllëg si biir yàlla na yéex buñ fa demee yow la ko yàlla di laaj kon nag ñu ngi lay ñaan nga ñaanaat chauffeur yi ñaanaat alkaati yi nekk ci tali beeg yëpp ñoom ñëpp ñu wàññi xel yi ci biir dëkk bi wàññi xel yi ci biir àll bi itam ndax di nga dajeeg sax lu dul nit muy bàyyi ma nga dal ci kawam bu boobaa it xàq lay doon yooyu yëpp buñ fi toogoon di ko wax ba bër seet du dara duñ ci mën a mucc te yàlla loo ko rayal rek mu laaj la ko bu ko defee nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fa yaa xayu yaa qayuum yallaahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati